ومثلا دي génn ci këram day wax ne bismillahi tawakkaltu ala allah wala hawla wala quwwata illa billah allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw adilla aw uzalla aw adlima aw uzlama aw ajhala aw yujhala alayhi. soxna si Umu Salamata dañ ko daan dàkkentale turam dëgg-dëgg nag muy Hindu baayam ñu koy dàkkentale Abu Umayyata tem tudd Hudayfatu mu bokkoon ci Banu Maxzum soxna si moo nett leen yonante bi bu ma saa di génn ci néegam day wax ñaan gii day wax bismillahi teg ci tawakkaltu alallah daal dina suñu boroom yàlla ma musal ci man ci saa bopp may réer may wàcc yoon wa nga xam ne moo may tax àgg ci mbir yu kawe yaa kawe mbaa kenn di ma réeral ba di ma wàcce yoon woowu musal ma it ci may tarxiis bay wàcc yoon woowu mbaa kenn di ma tarxiisal ba di ma ko wàcce musal ma itam ci may tooñ kenn mbaa kenn di ma tooñ mbaa may réere kenn ba dal ci kawam mbaa kenn di ma réere ba dal ci saa kaw hadis boobu nee nañ saxiix la